bismillah barke borom Touba ñu indilaat leen geneen xasida ak Serigne Fallou Mbacke mu ciy ñaanal waa àdduna ci tartari jamono ji mu ngi tàmbalee ci bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur yàlla arrahmaani moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna arrahimi moom mi yërëm ku ko sobb alaxira ñu ndey Serigne Fallou laa nashku duñ jàmbat mukk amra menn mbir li xëyrika jëm ci keneen ku dul yow ilaahal wara yow borom mbindeef yi amul menn mbir mu ñuy jàmbat keneen ku dul yow yàlla mi moom mbindeef yi wama in lanaa te déet duñu ñeel iltijaa wéeruwaay daxaraa diirub jamono illaa ilayka kudul yow duñ ko def wéeruwaay yow yàlla suñ borom wala sanaata déet ñun naqaafu ñuy ragal addura lor mi man siwaaka muy bàyyi ko ci keneen kudul yow amul benn lor bu ñuy ragal lu dul bu jógee ci yow rek laa mukk kazalika niki noonu laa narjoo duñ yaakaar si waa yusrikum lu dul seenug yombal yusra ak yombal amut fenn fu ñuy yaakaare ak yombal ci metti yeeg tartari jamono fu dut ci yéen suñ borom wa ahlu dunaate waa adduna ax na tar na metti na wor na alayhim ci ñoom suroofuha ay wëlbatikoom ay soppaxndikoom nee na wëlbatiko yi àdduna changement yi metti na lool ci waa adduna wa ma minhum amut kenn ci ñoom waa adduna illaa aqu kabidin lu dul ne boroomu res la boroomu xol xarraa bu tàng jër amut kenn ci ñoom lu dul ne ay njàqaree ko wër ci ay tiis la nekk wa fii ma mada te ca la weesu woon la wëy daaxa taroon na lool ak zamaanu jamono ji alayhimoo ci ñoom la weesu woon metti na lool ci ñoom wa fii ma sa yaati te ci li nar a ñëw liy ñëw fal yakkun na nekk zawara zifra njaw di féete ginnaaw rek bu dee da nga koo jël comme xabari yakkun gi maanaam li nar a ñëw boo nifut ndànk mooy gën a métti bu dee da nga koo jël nag comme càkkuteef comme talab wa fii ma sa yaati kon ci li nar a ñëw fal yakkun na nekk zawara zifra di leen féete ginnaaw maanaam métti yooyu na leen féete ginnaaw na tàqalikoog ñoom fa min am na ci ñoom mustakin way jàmbat faqaran ak ñàkk am na ci ñoom waa àdduna ñoo xam ne ni ñàkk mooy seen problème wa min mustakin balaa am na ci ñoo xam ne ni ay balaa ay nattooki tiis mooy seen jafe-jafe wa min mustakin diinan am na ci ñoo xam ne ni jafe-jafe yi diina lañ am moo xam pas-pas moo xam lu mu doon am na yeneen téere yu def day nan maanaam bor am na ñoo xam ne ni kon bor la ñuy jàmbat boo ko defee day nan wa daata kooku day axra moo gën a tarle min humoo ci ñoom yi nga xam ne day jàmbat bor bu dee day nan nga ko def wala diine bu dee diinan nga ko def kooku moo gën a tarle ñiy jàmbat ñàkk wala ñiy jàmbat ay balaa fakun na nga nekk yow suñ borom daafian di aji jañ di aji dàq chakwal jamihi jàmbatal ñëpp wa amahum ta nga matale leen bi lutfin ci ñeewantu na nga dàq mbooleem li ñuy jàmbat indi leen ay xéewal ta nga matale leen sag ñeewantu yow buur bi wakun ta nga nekk rabban buur boo xam ne ni raoofan aji ñeewantu lay doon binaa ci ñun barraa di aji baax na nga nekk yàlla buur boo xam ne nii dang ñuy ñeewantu di ku baax jëme ci ñun wa yaa aaliman yow yàlla mi aji xam min naa ci ñun assara ira mbóot ya yow yàlla mi xam suñuy secret fastu ran na nga suturaal maha ibana suñuy ayib wan sur ta nga tasaare lanaa ñeel ñu rabbana yow suñ borom azikra tudd ga na nga tasaare suñu tur ta nga suturaalal ñu lépp loo xam ne ni ay secret la mu ne xat waqaf naa ñun dey taxaw nañ bi baabikum ci seen buntu waqoofa dalilin taxawaayu aji torox ñoo ngi taxaw ci seenu buntu yow yàlla suñ borom taxawaayu ku soxla ku ko dimbale ku torox wa inaa naka ñun dey la narjoo danañ yaakaar min ku moo ci yéen al fatxa ubbeega wa nasra ak ndimbal la te ñoo ngi yaakaar nga defal ñu ay ubbee ay fatxu ak ay ndimbal yu yaatu laxat daaxa xat na lool xaalul waxtu melokaanu waxtu wii wastaddata mu tar amruhu mbiram mi jamono ji tar na métti na waxtu wi métti na jamono ji lépp métti fa farriñ na nga wuññi ilaahi yow yàlla buur bi karbana suñu njàqare nag ñu wuññil njàqare saafaraal ñu lépp luy jafe-jafe wat faxi ta nga jañ addura lor ya lépp luy lor na nga ko dàq jañal ñu ko wa baarik ta nga barkeel li ahli cheikh yi ñeel waa kër sëriñ bi fi diini ci wàllu diine wa dunya ak wàllu àdduna waa kër sëriñ Tuubaa nang leen defal lépp luy barke ci seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna wa awli ta nga wàcce in ki saaran ci bépp damm-damm min humoo ci ñoom sarmada ba faw jabra jang ba lépp loo xam ne ni ab damm-damm la rek nang ca wàcce lu koy saafara lu koy pansement maanaam bépp jafe-jafe rek na nga indi solution ba saafara alayhi yàlla nekk ci moom sëriñ boobu mu tudd ridar rahmaani ngërëmal yàlla mi aji yërëme fii kulli saatin ci bépp jamono yàlla na ngërëmal yàlla di wàcc ci moom Serigne Touba bi max doomihi ci daraja yi kam doon liggéeyal assaami ka aji yëkkati ko daraja ajjalil waraa gën jaa kawe mbindeef yi xadara ab kem ab dayo ki nga xam ne moo gën a kawe ab dayo moo gën a kawe daraja ci mbindeef yëpp muy yonent bi alayhi yàlla nekk ci moom salaatullahi xéewali yàlla yi suma salaamuhu topp dolli muccam bi aalin ànd ak waa këram wa asxaabin ak i saxaabaam ak malu ña nga xam ne matal nañ al amra mbir ma loxoo ñeel ko ma ngi ñaanal yonent bi ak i waa këram ak i saxaabaam ñoom ñi nga xam ne ñoo mottali mbirum diine ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la xasida gi yam
yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal Serigne Fallou jërëjëfe borom Touba.